xamante ni dañ ma ko yóbbante bi may ñëw ñëpp xam nañ sa taxawaay ci jàmm ci réew mi lii nga bind yónnee ko président de la République barki démb muy sa xutba bi nga xamante def nga ko ci Aïd el Fitr bi muy wax bu am solo ngir delloo si jàmm ci réew mi ñu ne loolu dañ koy dëxëñ lii nga xam moom la ñuy indi dañ koy dëxëñ ci loolu ngir sa baat mu xamante ni moo gën a kawe suñu bos nga jottali ko ñii di way politique amuñu benn naatable tey ne boo waxee lu bari dina defaru ci réew mi te gis nañu ne ñii nga xam ne ñoo ngànk politique bi ñi ngi indi jafe-jafe ci réew mi ñuy ñaan ci sa barke ak sa taxawaay nga yaa ngi koy wax sax waaye gën koo doxit dina indi jàmm ci réew mi ñu muy ñaari kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk loolu de dañ la koy ñaan ñun ñi nga xamante ñooy kuréelu bi nga xamante jàmm moo ñu tax a jóg xam nañ si yaa ngi ciy dox waaye léeg-léeg dañuy fas suñu bëbët rek fa tabarakallah di la ñaanal yàlla gën laa dëgëral yàlla gën a guddal fan yi ci barke yonent sallallahu alayhi wasallam lii nga xam ne moom nga mbébét ci réew mi yàlla na ko yàlla mottali lii nga mbébét ci kër si Maam Borom Touba yàlla na ko yàlla mottali ci barke yonent sallallahu alayhi wasallam ba ñuy bañ a guddal di ñaan di tàllal suñu loxo yi nga ñaanal ñu yàlla gën ñoo dëgëral yàlla gën a dëgëral suñu ànd bi ci barke yonent sallallahu alayhi wasallam jazakallahu xayran. nee na jërëjëf si. nee na mi ngi sant bu baax a baax. di sant suñu borom bu baax a baax. mu ne mel na ne suñu borom gàttandu nañ ci coobareem. mu ne bi mu sàkkee ñu mel ni ki yéen. mu ne ak xalaat bu rafet bi ngeen xam ne def ngeen ko. liggéey bu rafet bi nga xam ne def ngeen ko. te mënul a ñàkk. muy téere bi. mu ne loolu ñoo ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax. mu ne di leen ci sant bu baax a baax. ci taxawaay boobu. ci yitte ju réy jooju. mu ne alhamdulilahi rabbil alamin. mu ne yàlla def na fii mu toll nii. mu ne dëgg la loolu sax moo doon yitteem. mu ne fa tabarakallah alhamdulilah mel na ne taxawaay bi ak yitte jëpp ci loolu ngeen ko fekk. mu ne mu mel ne da ngeen a ñëw gàttandu ko. mu ne na ngeen xam ne dana dox jéego yu dëgër ànd ko yéen. mu ne ndax loolu mooy liggéey bi. mu ne loolu rek moo mën a dimbali umma islamique. mu ne xataab boobu mu def ci korite gi. mu ne loolu rek la ci jublu woon. mu ne xam ne moom fam na jëmmam muy yéeneem mu nekk yitteem di taxawaayam. mu ne fam na lépp jëmale ko ci fas yéene liggéeyal al umma islamiya. mu ne te yàlla rekk a tax. mu ne ndax Sëriñ Tuubaa jaar na fi ba wéy. mu ne loolu dong moo doon yitteem. mu ne jëm ci boromam rek. mu ne jëme yit ci boromam. mu ne loolu rek moo doon yitteem. musu ko booleeg dara. lu metti musu ko booleeg dara. lu mu yaatu. musu ko booleeg dara. mu ne xanaa yàlla ak yonent bi rek jaamu boromam liggéeyal yonent bi. mu ne loolu rek moo ko fi indi woon moom la ñu fi bàyyi it. mu ne luñ ci luñ nekk rek luñ ñàkk solo lu ñu doye di. mu ne loolu lañu fi bàyyil muy suñu ndono ci loolu rek lañu war a ne won gannaaw lépp. mu ne fas yéene nekkal ko ci li mu bëggoon rek nekkal ko diggante yàlla ak yonent bi rek sax dàkk ci jaamu yàlla sax dàkk ci liggéeyal yonent bi ci ummal islamique bi. mu ne loolu moo ñu fi bàyyi.
mu ne kon alhamdulilahi rabbil alamin bi ngeen ñëwee seen yéene ju rafet seen yitte ju rëy mu ne jéego yi ngeen jéego jóge Tiwaawoon ba fii mu ne ànd ak réew mépp mu ne taxawaay réew mi ci diine ngeen ànd ak ñoom mu ne rafet njort bu baax fi ngeen jëm muy fii ci Sëriñ Tuubaa ngeen ba won gannaaw lépp ñëw fii mu ne lépp te yàlla tax mu ne loolu na ngeen xam ne xam na ko baax mu ne yitte jooju moom rek ngeen fi fekk ngeen jóg incha allah mu ne danañ jóg incha allah rabbi gàttandu leen jox leen ñaari loxo muy màndargaal ne jox na leen boppam fa séenee ànd ak yéen rek sax dàkk ci jaamu yàlla mu ne liggéeyal yonent bi mu ne loolu la ñu fi sëriñ bàyyil kon jërë ngeen jëf mu ne yëg nañ yitte ji bu baax a baax xam nañ taxawaay bu baax mu ne xam nañ li ngeen ci jëfit bu baax a baax mu ne sant nañ ko yàlla bu baax mu ne xelam dal na mu ne ci lii ñu jëm mu ne suñ njort it rafet na mu ne taxawaay bii nga xam ne am ngeen ko ci réew mi mu ne na seen xel dal bu baax mu ne li nga wax ci mag ñi fàggu nañu lépp mu ne ginnaaw ñun xam nañ ko mu ne daañ ko fabe fi ko mag ñi bàyyee woon sàmmal leen ko incha allah wéyal liggéey bi mu ne kon xel mën naa dal ci réew mi bu baax a baax ginnaaw loolu mi ngi fi boye boo ñu rafet njort na suñ xel dal te li ñu weesu mën nañoo rafet njort mën nañoo rafetloo njort ci li ñu jëm mu noonu rek la demee kon alhamdulilahi rabbil alamin nañu góorgóorlu bu baax dalal suñu xel bu baax mu ne li ñu bëgg rek mooy li fi moo fi am incha allah nañu gën a góorgóorlu bu baax sukkandiku ci lii fi nekk diine ji ak li fi mag ñi bàyyi li fi mag ñi bàyyi woon buñ ci sukkandikoo te muy dëgg ci ñun te ñu jàpp ci wan gannaaw lépp muy suñu yitte mu ne lépp dana lu ñu bëgg lépp ci réew mi daañ ci am lu kawe suñu jort mu ne loolu mooy li nekk jërëjëf Mbacke